bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu émission bi di Jàngu du Wees ba tey ñoo ngi ak yéen ci waxtaan ñu commencé woon ak yéen muy maanaam balaas yi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana ko teg ngir peese ci jëfi jaam. ma waxoon na borom xam-xam yi dañoo wax ne dañuy peese jëfi nit ki, danañ peese waxam, danañ peese ay téeréem. kon ñenn ñi nee nañ jëfi nit ki kese kese la ñuy peese, ñenn ñi nee nañ danañ peese jëfi nit ki peese ay waxam, ñenn ñi nee nañ jëmmi téere yi nga xam ne ci la jëf ji nekk téere bi dañuy peese, waaye du caage ne jëmmi jëfi nit ki wala maanaam jëmmi waxam waaye jëmmi téere bi, ndax téere bi moo làmboo wax yi ak jëf yi. am na ci ñoo xam ne nañ dañuy peese jëmmi nit ki ci boppam, jëmmi ki jëf-jëf yi ci boppam moom it danañ ko peese, nga xam ne daal lépp mën naa nekk. kon mën naa am ci ni borom xam-xam yi dajale boo dajalee wax yépp ñëw na, danañ peese jëmmi ki jëf-jëf ji, danañ peese jëmmi ay waxam, danañ peese jëmmi ay jëfam, danañ peese jëmmi téere bi làmboo jëf ci. ndax yooyu yëpp ay dalil da cee ñëw, ay adilla da cee ñëw yu leer nañ. bu fekkee ne bi nga xam ne dañuy peese jëf yi, loolu bokk na ci adilla bi nga xam ne moo koy indi mooy xadis boobu nga xam ne xan Abdullahi ibnu Umar maanaam xan Abdullahi ibnu Amr ibn al-Aas moo wax na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha sa yuxallisu rajulan min ummati ala ruusil xalaa'iq yawma alqiyama fa yanshuru alayhi 99 sijillan kullu sijillin mislu maddil basar summa yaqulu atunkiru min hadha shay'an azalamaka katabati alxaafidun fa yaqulu laa ya rabbi fa yaqulu afalaka xusrun fa yaqulu laa ya rabbi fa yaqulu bala inna laka indana xasanatan fa innahu la zulma alayka alyawma fa taxruju bitaaxatun fiha ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fa yaqulu uxdur wasnaka fa yaqulu ya rabbi ma hadihi albitaaqa maha hadihi sijillat fa qaala innaka la tuzlamu qaala fa tudahu sijillat fi kifatin walbitaaqa fi kifatin fa taachat sijillat wa saqulat maanaam bitaaqa fala yasqulu maha smillahi shay saxiixu sunanu tirmidiyu. xadis boobu ci gàttal mooy ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana musal nit gannaaw ban génnee ay téeréem suñu borom laaj ko na ko ndax maanaam malaaka yi ma la boole loon ñu la doon bindal tooñ nañ la wala tooñu la, mu ne ko tooñu ma ndax xam na ne moom li mu doon jëf ci àdduna rek lañ ko bindal. suñu borom génne ay téeréem dégg nga laaj ko ne ko ndax danga ciy weddi dara wala déet, mu ne ko duma ci weddi dara ndax lépp am na. ba ci mujjantalu xadis bi suñu borom génnee ay téeréem war koo peese mu laaj benn téere génn ca boo xam ne dañ caa bind ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. léegi nag mu laaj suñu borom ne ko téere bi mooy lan, ci la maanaam suñu borom daal di koy génneel téere bi gis ñu bind ci loolu. bu ko defee maanaam suñu borom daal di jël téeréem boobu nga xam ne moo am baati seede yooyu teg ko ci benn balaas, jël yeneen jëfam yi wala yeneen téere mi teg ko ci beneen balaas. bu ko defee téere bi nga xam ne ci la maanaam baati seede yi nekk daal di ëpp doole yeneen téere yi, ndax turu yàlla duñ ko peesandoo ak dara loola di ko ëpp doole. kon xadis boobu moo tegtale ne ëllëg yawmal xiyaam danañ peese jëmmi téere bi jëf ji làmbool, ndax xadis bi loolu la wax, maanaam jëmmi waa ji téere jëfam lañ teg ci balaas bi di ko peese, waaye téere jëf ji maanaam jëf jëm làmbool ci biir moo tax mu diis am doole. kon boobu tey xadis boobu mooy tegtale ne danañ peese téere yi. léegi nag wa mimma yadullu ala wasnil ashxaas, xadis bi nga xam ne mooy tegtale ne danañ peese jëmmi nit ki ci boppam. indi naa xadis bi nga xam ne dañuy peese waxam, indi naa xadis bi nga xam ne dañuy peese jëfam, indi naa xadis bi nga xam ne dañuy peese jëmmi téere bi jëf ji làmbool. mu des xadis bi nga xam ne jëmmi ki jëf-jëf ji la ñuy peese. moo tax mu ne xan abi hurayrata radiallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala innahu la yati rajulu alazimu samin yowma alqiyama la yasnu hinda allahi janaha bahuda wa qaala iqra'u fala nuqimu lahu yowma alqiyamati wasna rawahu albuxaari yu. xadis boobu abu hurayra nee na yonent bi sallam nee na ëllëg yowma alqiyama nit dana ñëw, nit ku am daraje fii ci àdduna doon ko mag wala mu doon ku amoon yaram daal ci bind, waaye yowma alqiyama nee na buñ ko peesee fa yàlla du fa tolloog laa fa yoo maanaam ngir ñàkk gu fa ñàkk daraja. léegi nag am na ci ñoo xam ne loolu dañ koo jàppe ne loolu daal max naa la, maanaam dégginu max naa la, waaye ca dëgg-dëgg du caagi ne jëmmi nit ki la ñuy teg ci balaas peese ko,
waaye xalaa kulli xaal rek daal xadis boobu ñëw na boo xam ne day tegtale ne daal jëmmi nit ki moom danañ ko peese moo xam nag benn moo tax ñenn ñi sax dañuy wax ne liñ namm ci peese nit ki maanaam mooy darajaam lañ jubloo wax akuk maanaam wormaam akuk màggaayam akuk maanaam toraxtaangeem wala ku ñàkk akuk xeebeelam waaye du caagi ne jëmmi nit ki ni ñuy peese ci àdduna di xam ne kii ñaata kilo la ak nangam xëy na jubluwu ci dëgg loolu waaye jëmmi darajey nit ñi ndax wala laaxirati akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan yàlla nee na daraje yi àdduna ni mu baree daraje ci àllaaxiraa ko raw ak ëppalante baag rawante bu kon xëy na ci ay daraja lay doon waaye mën naa bañ a nekk ci jëmmi nit ki wallahu taala alam ba tey bokk na ci xadis bi tegte leen danañ peese jëmmi ki jëf-jëf yi mooy xadisu wa kadhalika yadullu alayhi ma sabata min ibni mas'ud kaana yajtani siwaakan min al araki wa kaana daqiqa saaxayni fa jaxalati riixu maanaam takfa'uhu fa daxika al qawmu minhu fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mimma tadaxakuun qaalu ya nabiyallah min diqati saaqayhi fa qaala wallati nafsi bi yadihi lahuma athqalu fi lmisaani min uhud dégg nga maanaam xadis boobu albani moo ko indi fi sharhi tahawiya dafa wax ne Abu Hurayra da daan dem ci àll bi di wut ay dëkk di ko wut ci garab yi demee noonu waaye bu masaana ñëw ngelaw li day mel ne lu naawal yéem yi ba tànkam yi di feeñ yeel yi ndax dañoo wax ne dafa tuuti woon ay tànk lool bu ngelaw li masaana naawal yére yi nag nit ñi dañ koy retaan ndax tànk yu tuuti yi benn bis yonent bi ne leen lan ngeen ree ñu ne ko tànkam yu ndaw yi de la ñuy retaan yonent bi daan ne giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ne tànk yi li muy tuuti bu ëllëg yowmal xiyaam yi buñ ko tegee ci balaas mooy gën a diis doju Uhud kon day tegtale ne kon jëmmi nit ki danañ ko teg ci balaas ba tey peese ay jëfam xadis boobu ba tey tamit kon mën na cee nekk firnde kon jëmmi balaas yi suñ borom di teg nag ngir peese ci jëfi jaam ñi lan mooy jubluwaayu suñ borom xëy na moom moo ko xam ca dëgg-dëgg waaye ci nattaleeg borom xam-xam yi mooy suñ borom dafa bëgg a feeñal kenn ku nekk sa kem jëf ya nga doon jëf ci àdduna ci lu baax moo xam lu baax la wala ab safaan la nga feeñaloon ak la nga nëbboon lépp suñ borom dana ko feeñal ngir nit ki ci boppam xam ne moom yàlla bàyyiwu ko woon noonu ay jëfam ñu génn ko ci penc bi mu doon loo xam ne lu leer nañ ñi lay doon. bu ko defee suñ borom nee na laa yasiidu wala yanqus bu ñuy peese jëfi nit ki day du ëpp du yées kenn ku ñu nekk kem la nga ca teg rek loolu lay maanaam balaase di indi. maanaam balaase nag ahlu sunna maanaam kenn wuutewu ci ne am na ay balaas yu suñ borom bind ëllëg yomal xayaam dana ci peese jëfi jaam ñi ndax dalil yu bëree bëri yoo xam ne ñëw na ci alxuraan mujmalan wala mu ñëw ci xadis yonente bi mu fassalan nekk loo xam ne yonente bi da koo tafsir leeral ko wala mu alxuraan ñëw tënk ko yonente bi ñëw leeral ñu ko maanaam bam leer nañ ci ñun ndax bokk na ci yonente bi ne waxu misaadun xaqiqiyun balaas yi dëggi balaas kem li nga xamee balaas waaye xëy na mën na wuute gi waaye daal balaas la comme yi nga xamee ay balaas rek kon ay yu bëree bëri ñëw na tegtale amuk loolu suñ borom nag kon maandu moo tax mu jël balaas yi teg ko fa ngir peese ci jëf jaam ñi ku ci nekk xam ne lii yaa ko jëfoon suñ borom lii la fay loolu ci ak maandu suñ borom tabaaraka wa taala la ak maandu ci diggante nit ak nit ndax diggante nit ak nit suñ borom mën naa baal nit ki digganteem ak boppam yàlla mën nga koo tooñ wala nga di ko moy wala nga def ko loolu nag mën nga koo moy mu jéggal la ko waaye doomu aadama moom digganteem ak moroomu doomu aadamaam kenn mënu ko koo baal ku lu nit ki bu fekkee ne maanaam nit kee ngi dund mën na koo baalu balaa moo faatu boo xasee faatu nag moom mënutu koo baalu mënu koo baalu yu mbokkam faaw ëllëg yomal xiyaam dana ko fay moo tax ak lu sew la te mat di bàyyi xel kon suñ borom nee na fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun képp koo xam ne ëllëg yomal xiyaam peese nañ say jëf yu baax wat say jëf yu bon suñ borom nee na ñooñu day ëllëg yomal xiyaam danañ taxe wa man xafat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun suñ borom nee na ñi nga xam ne seeni jëf yu baax dafa woyof suñ borom nee na ñooñu day perte nañ ëllëg yomal xiyaam te danañ sax dakk safara kon xadis yooyu wala aay yooyu tegtale na wérug balaas yi ak wérug maanaam ku ci nekk bul nañ ca nattalee say jëf ba noppi fa nga ciy mujj kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun yàlla nañu yàlla defal dégg ko topp ñoo ngi jégalu ba beneen yoon incha allah ñu àggaleeg yéen ci émission ba tey wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati